mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ANACIM moo leen indi seen xibaar météo péex bi ñu jotoon a nemmeeku ci guddi gi jàpp fajar dinañ wéy di ko nemmeeku ci gox yi nga xam ne ñoo nekk ci booru géej gi donc gox yi ci mel ni Ndakaaru ba boori Ndar ak yeneen waaye tamit moom mën nañu wax ni lii des ci réew mi nag ëllëg ci digg bëccëg incha allah ab tàngoor lañ fa nar a gën a nemmeeku ci liy fës. bu ñu xoolee animation satellite bi dinañu gis ni incha allah bu guddi jotee dinañu am léegi-léegi ay niir yoo xam ne dinañ ko mën a nemmeeku ci réew mi comme ni ngeen koy gisee ci naataal bi waaye ci lii des moom mën nañ jàpp asamaan su leer moo nar a gën a fës ci guddi tey ji waaye tamit ëllëg ci digg bëccëg ak ndax ngelaw goo xam ne dina ëpp gox yi nekkee ci boori géej gi nar a jugee boori bët gànnaar waaye ëllëg incha allah daanaka ngelaw gu xaw a tàng tuuti dina ëpp gox yi nekkee ci boori penk réew mi. prévision guddi tey jii dañ ci mën a xaarandi te jàpp ni moo fës mooy température yi nga xam ne bu ñu xoolee ci boori géej gi dinañu wéy di desee kawe ay température ñaari fukki degré ak benn lu mu kawe kawe lañ nar a nemmeeku ca boori géej googee ca Ziguinchor ca Ndakaaru waaye tamit digg réew mi wala bokk boori bët gànnaar ca Linguère te dinañu gis incha allah diggante nag Thiès jàpp Mbour ay température ñaari fukki degré ak température fukki degré ak juróom-ñeent lañ fay xaarandi ci liy ëpp Louga moom dina wéy di am ab température boo xam ni dina xaw a néew tuuti ndax ñi ngi xaarandi incha allah fukki degré ak juróom-benn foofee mooy température bi gën a néew sax bi ñu yaakaar ci guddi tey jii incha allah ci boori digg réew mi nag ay température ñaari fukki degré ak ñaar dinañ ko am ba ñaari fukki degré ak ñett boori bëj Saalum température ñaari fukki degré ak ñaar toujours ba ñaari fukki degré ak ñeent dinañu gis ni nag ca penk réew mi tàngooru guddi gi foofu dafa nar a desandi incha allah température yi dinañu weesu ñaari fukki degré ak juróom-ñaar kon ngeen koy gisee ca Matam wala ca Bakel dinañu am sax ñaari fukki degré ak juróom-ñeent yoo xam ni ñooy température yi gën a kawe yi ngeen yaakaar te incha allah fële ca Kédougou lañ ko nar a nemmeekoo ak asamaan soo xam ni dinañu gis ni léeg-léeg dinañu amee niir ci yenn gox réew mi waaye ca bët gànnaar moom asamaan su leer moo fa nar a gën a fës ëllëg incha allah ci digg bëccëg niir yi dinañu tàmmali di ñëw ci boori bët gànnaar waaye tamit desandi ci yeneen goxu réew mi ànd ak tàngoor goo xam ne dinañu wéy di ko nemmeeku ca boori digg réew mi jàpp penk ay température yoo xam ne dinañu weesu ñeent fukki degré ñu ngi ko fay xaar ca boori Kaffrine dinañu am incha allah ñeent fukki degré ak benn ak boori Kolda dinañu gis ni ñeent fukki degré ak ñaar dinañ ko am ci diggante Tambacounda jàpp Matam ca Bakel ak Kédougou ay température ñeent fukki degré ak ñett lañ fay xaarandi mooy température yu gën a kawe incha allah donc ca boori penk boobee nu muy tàngee ci guddi gi noonu la nar a tàngee incha allah ëllëg ci digg bëccëg waaye bu ñu ñëwee ca sow réew mi moom ay température yu desee kawe loolu lañ fa nar a nemmeeku fanweeri degré ci diggante Thiès ak Mbour dinañu am ñaar fukki degré ak juróom benn ca boori bët gànnaar ca Ndar ca Ndakaaru nag moom température ñaari fukki degré ak juróom lañ fay xaarandi température bii gën a néew bi fi neel péex goo xam ne mën nañu jàpp ni dina fi desandi incha allah mbokk yi bu ñuy fàttali rek dañuy dellu si waat ci péex goo xam ne dina fi desandi incha allah ak ngelaw goo xam ne dina jugee boori géej nar a ëpp gox yi féetee ci boori géej googee ca noonu nag dinañu gis ne ca boori penk ab tàngoor lañ nar a gën a nemmeeku ci guddi gi te tàngoor googu incha allah dinañ ko fekkaat foofu ëllëg ci digg bëccëg ak ay température yu gën a kawe yi nga xam ni foofu lañ nar a féetewoo te ci noonee nag boori sow réew mi jàpp boori bët gànnaar ak ay température yoo xam ne dinañu desee kawe lañ fa nar a nemmeeku température yu du weesu fanweeri degré incha allah ëllëg ci digg bëccëg lii nag moo newoon seen xibaar météo mbokk yi di leen ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi di kee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam